Sénégal ñun ñoo ko moom mooy sunu gaal. ñu ne ko da ngaa saaga Pastef loolu da lañ ko arrêté délai bi ko arrêté dégg nga de yéen day arrêté loolu nii lañ mel. nañ ma baal nag xam naa ni yaruma am problème mais dëkk bi dafa am ay paay réew. ku fi ñëw te mënoo jow demal bàyyi ñoog sunu gaal te man xam naa ne ñii fi ñëw nii incha allahu rabbi su neexee yàlla dinañ jow gaal gi te dara du yëngu aya. ndax gis naa na démb bi son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye félicité président Ousmane Sonko bi seen li bi gën bi gars yi naan Sonko Diomaye warta félicité Sonko mais vous oubliez lu yéen li ëpp solo ngeen fàtte que Diomaye pro Sonko la non de Dieu parfois ay xalal na mais dañuy dégg mag ñi di wax mais dañuy poser la question mais kii est-ce que mi ngi ci dëkk bi wér na wala wérut son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax leen carrément ngeen dégg ko à vive voix que j'ai passé plus de 10 ans à me battre pour mettre cet homme sur ce fauteuil tey yàlla teg ma fi kon man damay xam ki ma yor mooy kan ma téye ko ak sama fukki loxo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy wax de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dellu ni yéen ñi nga xamante ni yéen ni bëtam yépp dafa jël teg ko ci sama fauteuil bi nga xamante ni fa laay toog non dëgg xaarle ma tuuti waaw ndeysaan am na leen yàlla yërëm am na leen yàlla soppi ci barke alxuraan ndaw gi réer musiba la son excellence yemu ci ce qu'il a dit dafa xam loo ce qu'il a dit dafa nekk loo xamante ni quelque chose de clair nee na président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi nee na ko bul yërndu sama fauteuil dee ko def jàkk di ko xool te xam ne ni nga ma jëlee teg ma ci chaise bi dinaa def lépp lu ma mën yow teg la ci chaise bi ngeen ni son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye n'a pas le droit de féliciter le PM président Ousmane Sonko bu sell bi gën parce que il a réussi non vous allez mourir en tout cas je vous dirais juste d'essayer d'acheter quelques paquets de pastilles Valda parce que là ils ne sont qu'à 8 mois de gouvernance et il leur reste 4 ans 4 mois bu deful moo day defi blessé boo leen bëggee seen xol yi ngeen ni da ngeen ko posone nii te juróom-ñetti weer lan fi def donc son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war fi def juróomi at xam nga duma wax sax ñi ñëwgul juróomi at bu nekk ñu koy wax lan 365 jours wala 366 jours ngeen ni yéen da ngeen di toog da ngeen ciy mer doo leen dem waaye nag xam naa ni son excellence aussi monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay mooy félicité parce que Sonko nag mooy Sénégal de dëgg neexut ku weddi da ngay xool ñi àndoon ak moom daaw ak ñi ànd ak moom ren dem ci élection yi 0 yi bëri na de 3 yeeg 2 yi bëri na c'est pas les marabouts c'est Dieu parce que si c'était les marabouts à cet instant précis ils seraient déjà enterrés et mis aux oubliettes mais nag fexeel doomu aadama nekk ci moom di wax subaak ngoon guddeeg bëccëg jubóog sa borom ba boo nekk allahuma mu nangu boobu dafa gën a gaaw te yàlla nee na duma mottali mu ko pexe warkat man waxu yàlla jooju neex na ma barke salaat fàtte man loolu dafa bokk ci li nga xamante ne dafa ma yokku fit li yàlla wax ci alxuraan ni man duma mottali mu ko pexe warkat justice bi nag il est grand temps ñu jël seen ay matuwaay ba mat benn non ne vous inquiétez surtout pas hein on aimerait que la justice prenne ses responsabilités qu'importe qui a fauté que la personne soit corrigée du côté de l'opposition ainsi du côté au pouvoir pour pouvoir garder l'équilibre mais on n'en peut plus que des gens soient convoqués du jour au lendemain on vous dit que la personne est libérée mu génn El Hadj Diouf ak gémminam gu toog ak mouchoir amatul ci dëkk bi sama tonton El Hadj foo ko fekk ah génn daal ni waaw nu dem sonn ci loolu mënuñu toog vraiment nag plus de 12 ans nañu aussi ministre de la justice nañu sarax lii moom neexatul ak le ministre de l'intérieur nañu sarax te yàlla tax wallahi wa rabbul kaabati nañu dimbali te yàlla tax image yu réew mi tey bu ñuy mokkee sénégalais yi tey du patriote yi kese la ñuy mokkee yéen dañ leen di ree parce que yéen a ngi ci gouvernement son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak
président Ousmane Sonko bu sell bi gën bi Sénégal bi ngeen bëgg tout le temps ñun ñu am ko jusqu'à quand cela va s'arrêter jusqu'à quand nga taal organe et puis presse bi aussi du ma jam du sunu tonton boobu rek moom naan war a convoqué ak xaw ma soi-disant Adama Gueye may wax mu naan waaw kilifa diine kilifa aada yi ñuy ñaan na kilifa diine ak kilifa aada yi yéen a bokk njabootu Sénégal ndax am na loo xamante ni aussi loo leen nekkee sunu waajur boo leen ko defee xool yi dina jugaat président Ousmane Sonko nag dañ ko fi téye doon ko dóor ba at yu mujj yi dañ daan génn taal live yi di jooy naan ana kilifa yi ngeen toog seetaan ñu nangul leen ko mandute goog ngeen defoon ni yéen da ngeen di toog seetaan seen njaboot yépp toog ni nangu nan ko na ngeen toog ngeen seetaan justice bi jël seen ay responsabilité ba mat sëkk jàmbaarloog ñi benn yoon waxkat lu bon defkat lu bon saay-saay kooku dañ ko war a corriger te nag koo fi dàq ji rek mu walla la tarixa sàngam laa bokk kër diine fii laa bokk waaye loolu moo amatu ci dëkk bi Sénégal yàlla la sant ngeen teel koo xam ñoom ñëpp loolu dañuy ñaan rek képp ko bépp kilifa diine bépp kilifa aada la leen di ñaan ngir jëm yàlla ngir jëm Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam na ngeen defoon raxasu ci mbir yi ba mu set wecc ñi seen yoon nekku ci ñu nangul leen ka terewul te na leen gën a jox cër parce que xëy na amaana boobu nee ngeen boo lu ci duggee du ñàkk dina leen saaga wala dina la ko ci bon te boobaa ba seen ay njaboot du jugee dëkk bi dina tàkk ñun nag tey ñooy wëlbatiku ñaan leen ni leen ngeen seetaan bu leen dugg ci lenn saaga nday président Ousmane Sonko damay daw Touba saaga nday président Diomaye damay daw Tivaouane loolu lañ bëgg mu takk ci dëkk bi chacun a le droit d'exprimer li muy xalaat ci biir xolam Sonko neexuma man damay génn ci mbedd nit wax ma ne ko man bëgguma ñëpp neex Sonko neex ñëpp dangay wax man nangul la ko parce que dama xam li nekk ci bëgg mënuñu toog nit ñu dañu bëgg président Ousmane Sonko ba dof ci moom ni keneen du bëgg keneen ba dof ci moom loolu yow lay engagé mais am na loo xamante ni moom la dul may mooy xam nga lan toog di saaga nday di wax ju bon di jaay réewande indiscipline notoire di balballu réew mi moo war a dépasser niveau boobu fii réew mi dafa am ay mag yu baax yoo xamante ni dañ fi nekk liggéey non bien sûr que si Moustapha justice moom moo war a jël ay responsabilités vous n'avez pas besoin vous nos oncles yéen ñi nga xamante ni que ce soit le ministre de la justice que ce soit le ministre de l'intérieur que ce soit le procureur général vous n'avez pas besoin l'approbation de quiconque pour mener à bien votre boulot mais bëggatuñu wax dëgg yàlla parce que da ngeen koy def limite mbir dina yegg foo xamante ni di ngeen di non ñun bu ñu yëgoon te boobu day fekk c'est trop tard parce que gis ngeen bi gars yi tey président Ousmane Sonko misaal bi di sore de dañ koy wax fii bi ñu commencé woon tey président Ousmane Sonko di dóor di gaz ñuy araftu non lii jaaduwul ngeen continuer di dóor di gaz non lii jaaduwul ngeen continuer di dóor di gaz lii jaaduwul ngeen dóor gis nga ban sonnee kenn génnatul ni lii jaaduwul gars yi dañu wàcc ci tali bi di ka raak mat teg front yu tar matin midi soir équipe par équipe bi mooy gérer suba gi équipe bi mooy gérer midi bi équipe bi mooy gérer guddi gi bëggatuñu loolu ci réew mi te amaana loolu yépp noonu c'était quelque chose boo xamante ni c'était à éviter ba nu génnee tëb di yóox et pourtant yaa nos frères ñu bokk ci armée bi ñoo xamante ni dañ leen di ñaanal keroog yaa KP qui m'a mis en rapport avec le cas bi xam dañ ko ne tiré mu refusé na tey tirewul kooku tey fa mu nekk fier na ci parce que xam na ni ñi doon génn du doon génn di poser acte de vandalisme du doon génn parce que dañu réew mais boobu fekk na sës nañ ndax boobu mëntu ñoon supporter nit ki nga xamante ni ñi ngi koy teg lu metti fii wax leen na bii opposant lan teg lu metti fii kan lañ teg lu metti président Ousmane Sonko mën na toog tey opposé wu ñaata at ñuy saag bu kii saaga ndayam bu kii xëyee ci baaji bu kii dem xëy aana moom ndeysaan dëgg yàlla jàmbaar la jàpp soxnaam soos kii wër fii naan aana jamanka ñii bloqué doom yi lu di def seen xeetu bon lu nekk nit ki dem tey ba xam kilifa la ci biir réew mi ñu war ko jox respect gu mat sëkk ñooñu ne tey la ñuy gën a reewantu yéen ngeen toog parce que ngeen nee lan rupture lan la woote ban rupture bu mën na nekk commencer par un changement de comportement en soi man ban rupture moo fi am njëriñ rupture boo xam ne da ngay sol yére ju baax di wax ju bon rupture boo xam ne da ngay liggéey ñi sàcc di def leen neex loolu moom mooy rupture il est grand temps que loolu mu arrêté il est grand temps parce que nag
Pastef les patriotes Sonko dafa njaboot de wax naa ko waxati ko chaque jour ma wax ko ndax araftu ñun la ñuy mën président Ousmane Sonko bi seel bi gën bi dafa njaboot ci biir njaboot gi yaa ñëpp a ngi ci biir am na koo xamante ni yàlla may na ko dal sama classe gi ñoo dàq jooy ba mel na salaam am na koo xamante ni bu meree génn mais am na koo xamante ni gis nga bu meree dama ne la foog mu def jéyee soogay féex te loolu c'est sont des choses yoo xamante ni c'est à éviter montrer à ce peuple sénégalais que ni tout a changé à commencer ñi deful naq su dul noonu dama ne la ñun lii rek lan daan takk fàtte xaju fi te duñ ci sonn ngeen dagg ko fëgg ñu mbécc ràll dañ ko daan jot ba mu baax nit ak lii ngeen fekk biir këram ni ko coppe tëj ko ñaata at tey ñuy toog tey di saaga ndey suñu kilifa yi ñu convoqué leen 48 heures génne leen ci biti yéen ñi doon dund lu metti yooyu est-ce que yéen a ngi leen di bàyyi xel est-ce que ñooñu yéen a ngi leen di bàyyi xel ñooñu limite ils vont se dire que ni ñii dañuy fontoo te le système lenn rek la bëgg déstabiliser le pays c'est l'unique chose qui les intéresse ñoom ñi ñuy wax soi-disant système fépp foo dem ñi nga fa seen ay nit pros nag bu mu leen gën a gore te kenn wallahi wa rabbul kaabati ginnaaw yàlla mi ñu sàkk kenn munta sacrifier président Ousmane Sonko bu seeli bi kenn bi njabootam gën na yokku de xam nga on dit de par les élections taux bi dafa wàññeeku de ala baax na nan dem loolu lan am di ko wax suñu justice réew ka ñoom ñu jël seen ay responsabilité ba mat sëkk su ma génnee wax lu bon saaga ndey gars yi ne ma kaay aussi ñu bëgg tamit wax dëgg yàlla man de sama cri de cœur la bëgg naa ci biir gendarmerie ngeen am benn corps boo xamante ni da ngeen leen di coiffer benn 2000 personnes doo leen jox lacrymogène doo leen jox arme ñu koy doxantoo soxlaw ñu paaka soxlaw ñu dara xam nga la ñuy soxla ci biir 2000 personnes yooyu ne am tout le temps rek benn saagoo xamante ni ay gars yu costaud la ñuy doon ngeen wuteel leen sadd der gu baax parce que j'ai plutôt l'impression que ni y a pas mal de vieux yu fi nekk yoo xamante ni bi ñu nekkee xale seen ay waajur corrigé wu ñu leen man de je n'ose pas jàkkaarloog bàyyi jàmbur di saaga je n'ose pas taal sama écran bi parce que diw neexuma ma ni xaaral toog di wax sama wax ju bon mag laa de waaye leer na man avant may couper sama téléphone léegi ma dégg lu ni ling sonné bu may tijji kurpeñ gi di dal ndax am na famille yoo xamante ni ba tey ñoom amul mag laa wala ndaw laa lijjanti da ngay tegu par force sur le droit chemin comme que am na ñoo xamante ni nag mooy nday yooyu nga xamante ni seen doom yi dañuy toog di saaga nday ñuy reetaani dégg ko yow nu mu xoromoo waaw ñooñu rek ñooy paa yi nga xamante ni ñoo fiy toog di daggal nday matin midi soir loolu nag dañuy ñaan ca assemblée nationale ba man de képp ku ma gis mu jege Pastef te xam naa ci ñu bëre dinaa ko jooytu ba loolu dina am dégg naa Cameroun looloo fa am da ngay def infraction on te dit droite nga droite gars yi yóbbale ci capot oto bi tël tey sa ñeent loxo doo door yax doo damu bëñ doo wàcc doo def dara xam nga la ngeen di def par carte Sénégal am na ñoo xamante ni il faut que ngay wax boo leen teree ñu dégg am na ñoo xamante ni di nga leen xoqatal ñu bàyyi am na ñoo xamante ni xëy na di nga waxte ba xas saak ñu bàyyi waaye am na ñoo xamante ni faal foog yet gi na ca dal boo leen amee sadd der yu baax doo leen dóor ci digg ginnaaw doo leen dóor fenn bu solee pantalon ngeen wàcc rek ba ci niveau jeune gi daal koy may benn discours comme ni nga ko doon defee temps yi nii jàng xam boo tardé école moo la temps laame bi jarul temps laame faraj leen ko ba nga xamante ni boo leen ko bàyyee ba mu tëjaat tubéy ba jibbi kër ba bëgg a toog nga xamante ni du mën a toog fu mu toogee mu saf dina xalaat wax ju bon jooju wóor na yàlla léegi wax ju bon ji dañ ci Sénégal parce que nag trop c'est trop. bu ñu waxee ñu ni réew mi dictature Macky Sall ak lépp luñ ko mën a waxal ministre mi ak lépp lu ñu mel ñun dañoo sañoon toog di wax di daggi nday wax leen ñu ku saaga nday ci ñun ku gaayee jëliwul xaaruñu la sax léegi yow da ngay taal sa télé nii faa nga ñëpp xam ni organe de presse bii nga démb waa Sénégal la nan wax
jël président Ousmane Sonko di ko tëkkaleeg Balthazar loo leen di xaar ci ñoom commençant seen DG bi kaw bu suuf la ngeen di xaar ci ñoom man dag may saaga ne taxaw reetaan ci digg nit ñi ne ma baal naa la ilaha barke yomal xiyaam réew mi il est grand temps